yow paa bu ñeme yàlla nga doo wax dëgg. attention jeune homme sànq ba tey maa ngi lay neexal nag maa ngi bëgg sa si miir bi de. fais attention je suis un ancien combattant j'ai fait les 2 guerres moi. ah da ngay wax. mais bien sûr ragaluma la de. woy sama ndey génn leen. waay góor gi wàccal tali bi waay. jàpp leen ko balaa mu ma rey dina ma rey. taxawal hel taxawal. daf maa bëgg mbéjaat. xaali ubbil buntu kër gi. xaali foo jëm dafa yaa doo taxaw. taxawal hel taxawal. ma taxaw nga rey ma. génn leen. suma. yow kii du yow kii du man da ngaa yaakaaroon ni mën nga ma réeral si àll bi. ngir yàlla baal ma. tontu ma nga naan ma baal ma ak sa buru tapet yi. pourquoi nga dawlu ma ba ma sonn. waa baal ma dootuma ko def. yow xanaa doo paa nga mel ni ku yor 5 xol nii dawloo nga ma Sénégal yëpp yow góor gi ñaata at nga am. booy man dañu ma teree wax sama at de mais jàppal ni am naa diggante juróom-ñetti fukk ba téeméeri at. non attends mënoo am at yooyu ba pare ëpp condition xale yi. mais booy wax naa la ko sànq je suis un ancien combattant te damay entraîner ba léegi chaque jour tefesu Dakar bi laay topp ba Saint-Louis ndar laay teeree sama alimentation aussi dafa baax duma lekk lu am diwlin ak suukar ak kaani xeeñ ay mbaxalu saalum laay lekk ak ay ñankatang ak diwtiir. waa baax na léegi comme dawloo nga ma ba ma sonn taxawal ma mbéj la benn mbéj nga dem sa yoon. mbéj boo yow sànq bi nga ma mbéjee laa dégg Martin Luther King naan ma suluxu I have a dream. non góor gi yow da ngaa neex rek léegi garaawul bàyyil ma koŋ la nga dem. mukk si àdduna yow booy sa loxo yi dinaa la bàyyi nga may koŋ di fëkk sama ndel bi. papa Suluxu ñëw na. kii. sama papa moo dee woo moo wax indi xaj bi. merci Amadou très bien. foo jëmee taxawal jàppale taxawal ndeket tàppet nga da ngaa ragal xaj jàppale xaj bi bu lay jàpp di mat sa taat yow acca matal benn xotu taat bi. Voici les 2 personnes qui ont trouvé la question. Célie et Fama Tiongan. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.